أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bokki jullit yi bokk yi ñuy àndal ci sunu waxtaan wi di fàttali bés bi del seeti nañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fas yéene ànd ak yéen ci fàttaliwante ci bés bi ci weeru màgg wi ñu nekk. xam na bi weer bi commencé ba léegi ñu ngi ci di nab yi di fàttaliwante comme ni ñu ko alxuraan santé di ànd ak sunu mbokk techniciens yu baax yi di Serigne El Hadji Cissé Serigne Mame Cheikh Diop di leen ñaanal yàlla kattanal leen bu baax a baax tey na bokk yi ñu nuyu ñëpp ñi xam ne ñu ngi ànd ak ñun rek waaye di xaasal nuyoo sunu nijaay El Hadji Lamine Ndiaye commencé borom alquran di sàkku ci moom ñaan di ko ñaanal yàlla dëgëral wér gi bu baax a baax di nuyu kilifa yi ànd ak ñun ñëpp du ci seetaan te di ñu sànni ay ñaan fu ñu toll ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di wax dëgg yàlla di béggee bu baax seeni kàddu. bi ñu fi jóge ko dañoo nekkoon ci alquran comme niñ ko baaxoo fan yëpp di ko waxee alquran dustuur la constitution la wala lettre la bu ñu adressé kon li ci nekk war nañ ko xam war nañ di ko nafataat surtout bu weeru koor ñi nga xam ne mooy anniversaire alquran ci lañ nekkoon nag ba egg ci aaya bu màgg bii nga xam ne aayam yëpp màgg ndax kitaabun anzalnaahu yàlla tabaaraka wa taala nee na moom moo ko wàccee waane téere bi yàlla nee na moo koy wëttul boppam moo tax seytaane du ci am wàll dara du ci mejji dara du ci faay su ko defee moo xoon ci aaya bu commencé woon nañ ko di wax wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaah yàlla xam ne day wane boppam ne jaamu giñ ma santaane pour ñu jaamu ko kooku amul condition par force la mayu ci kenn mayu ci lenn du jaamu jaam bi du jaamu lenn waaye jaam bi mënta fexe ba ñàkk jaamu subhaanahu wa taala du jaamu lenn lu dul yàlla loolu ñu tuddee ko ak njaam waaye jaam bi fu mu mën a nekk dana jaamu yàlla jaam bi fu mu mën a ne ak ci lu mu mën a ne dina jaamu yàlla na yàlla may ñu bokk ci ñi xam ne nangu nañ seen njaam bay jaamu yàlla tabaaraka wa taala ni ko yàlla bëggee. mu waxoon ne sa ñaari way jur ñu nekkoon ci mbirum ñaari way jur ak ay jege ñaare ndax tey boo fonkoon sa ndey ak sa baay di leen defal lu ne te ñi nga bokkal ndey ak baay mënoo ak ñoom nee na leer na moos nekkoo ci lu neex sa waajur wu góor nekkoo ci lu neex sa waajur wu jigéen ndax amul kenn koo xam ne bëgg nga sa njaboot taqali ko moo tax alquran ne wa ati zal qurba xaqahu say jege ñaale say mbokk jox leen xaq bi ñu am ci yow ndax su boobaa ci la yàlla sant ci say waajur ci nga koy def mu mat waaye boo fonkoon ndey ak baay fonkuloo sa mag fonkuloo say rak joxantuwu leen benn cër yéen a bokk ndey ak baay wala ngeen bokk baay nekk ci kër gi mbiccoo mbaaloo xeex xuloo joxu leen cër seen waajur ndax wax naa ko léegi amul benn waajur yoo xam ne li nga gën a bëgg doonu lu mooy say njaboot nekk benn tey nag li am tey mooy taneante bu amee rek mu feeñ ci relation yi te loolu warta am yàlla mooy maye te mën nga ànd ak ku la neex mën nga xaritoo ku la neex mën nga dëkk ak ku la neex sa soxna sax mën nga koy tànnee fu la neex waaye ñi ngay bokkal moom yàlla koy tànn te yàlla lu mu tànn noonu la waane mën ngay génn ci mbedd mi di kaf di ree boo duggee ci kër gi fekk fi say frère fekk fi say sœur seere sa kanam bu mu mel ni dañ laa def dara
mu ne muñ gi ngay muñal ñi ci biti boo muñaloon genn wàll rek di nga mën ak say bokk te mënee ba mënee jeex mënee ak say bokk ndax danga ciy am yàlla am ci ñu gërëm la am ci àdduna ndax ku ànd ak say bokk am doole ku ànd ak say bokk yàlla gërëm la ku ànd ak say bokk am ngërëmal sa yaay am sa ngërëmal waajur waxoon nañ fi bi passé ne Firawna li muy bon yàlla daf ko mayoon leen na Firawna ku fonkoon ndeyam la ndax hadis ba waa ji dafa ñëw laaj yu ci yonent bi alayhi salaatu salaam na ko sama ñaari waajur kan laa ci gën a fonk mu ne ko sa ndey ba muy ñetti yoon mu ne ko sa baay te alxuraan nag moo nañu lu ñu yonent bi indi rek nañ ko jàpp Firawna mi nga xam ne eggoon na ci mbon foo xam ne kenn mësu fa yegg ndax moom dong moo sa taxaw ne man may yàlla ji gën a kawe ana rabbukumul aala wala yaasu billah moom moo ko waxoon waaye fonk gum fonkoon ndeyam moo tax Muusa alayhi salaam mi nga xam ne yonent la bokk ulul azmi min rusul ñaan na ko yàlla ay at li muy Muusa li muy ñaan yàlla gisu ko ci Firawna mu ne yàlla lu xew Firawna mii lu bon ci la nekk guddi bëccëg di la bokkaale di not jaamu yàlla yi te ba ma ko dalee ñaan ba tey dara xewul mu ne ko Firawna dafa fonk ndeyam Firawna lan moo doon aadam bu yaayam di lekk mooy indi ndoxam raxasu mi moo ko koy tegalal boppam ba yaayam raxasu ba pare mu téye ndoxam téye bool bi yaay ji li lekk ba mu noppi mu soog a jël bool bi daal di dem teral nga jooj mu doon teral ndeyam te yàlla nee na ngërmande say waajur foo ko sàkk boo ko amee man yàlla dinaa ci teg sama ngërmande comme moom nag amul dara ci àllaaxira yàlla joxoon ko fii ci àdduna moo tax bi ko Musaa di ñaan ba sonn mënta fexe ba am ci moom li mu bëgg keroog bi nga xam ne yàlla nangu na ñaanu Musaa yàlla dafa fexe ba Firawna salfaañu ak waajuram wu jigéen ndax Musaa dafa ñaan yàlla na nga def fàtte ci xelam Firawna ba mu fàtte ndeyam Firawna fàtte yaayam xëy dem nuyu ji ko Firawna saa bu xëyaan dana dem nuyu ji yaayam mu nekk habitude bu baax tey nag ci village yi rek lañ koy gis xëy ñëw na asalaamaaleykum sa yaay taxaw mu ne la mbaa jàmm ngeen fanaanee Jóob mbaa Siise ñaanal la yàlla nañ yendoo jàmm ëpp nay xeeb ku koy xeeb xamoo ñaanu waajur ñëw nemmee ko sa yaay suba teel mu ñaanal la nga soog a dem dara melut ni moom tey nag ci village yi rek nga koy gis ndax nit ñi amatuñ temps te li ñuy dàq duñ ko jot te li leen di dàq dana leen jot te yàlla lim diglewoon du ci teggi dara te lim dëële woon ba tey boo ci jaaree mu jox loolu kawe sa njort tabarkal Firawna daal di xëy nuyu jur yaayam ceela si mu xëy nuyu yóbbu lekk gi mu ne mbindaa ni yóbbu leen yaay ji ñëw na ko Firawna ñëw nemmeesu ko na ko yow lu xew soo ba tey gisuma la ci waxin mu ne ko yaay dimbali ma bët bu set naa nga mi at a ngi nii bët bu set bu ma xëyee maa lay indil sa lekk ma tey nga ñàkk may gis rek ñëw di ma soowee mu nekk ci coow loolu xunn comme ni ko téere yi nettalee mer googu ci la nekk rek ñëw ñu ne ko ñu annoncé ko ne ko Muusaa ngay daw ànd ak banu Israël nga xam ne say jaam lañ sans réfléchir xalaatul sax daal di dàq ko gis nga yàlla pexeem daal di dàq Muusaa naan gaa yi naan ko inaa la mudrakuun gaa Firawna danañ jot mu naan leen inna ma'iya rabbi sayahdini man de maa ngi ànd ak sama borom yàlla moo may gindi moo mën a génnal te yàlla lu ma wax dina ko def xam ngeen ni nga ko waxee xam ngeen ni histoire ba demee Muusaa jàll fi nga xam ne géej la woon mu dóor ci yet ba jàll ak ñi mu àndal ñëpp Muusaa ànd Firawna ñëw ba ci digg géej gi yàlla delloo géej na meloon géej labal Firawna ak ñi mu àndaloon ñu dee gis nga lii ci dëngee sa waajur fekk mi ngi doon jubal ay waajuram combat bi moo doon yàgg rek waaye yàlla dina ko doon sauver kon nag yow mi nga xam ne jullit nga man ak yow ñu dese waajur wala suñu waajur làqu na xaq bi dox suñu diggante ak moom nañ ci taxaw di ñaanal waajur yi waajur buy dund dañ koy ñaanal alxuraan maa ko wax yàlla nag ma jéggal yàlla nag leen yërëm comme ni ñu ma yëre woon ba may nekk xale wane bu ñu wane àdduna bu ñu dëddoo àdduna ku ñu amuloon kóllëre yonent bi def ne xaq waajur bokk na ci ku sa waajur amuloon kóllëre ngay jox ko kóllëre ga waaye sa waajur xalal law yoon génn àdduna yow nga ut sa yoonu bopp danga wor te wor nit ku baax du wor kon waajur ci li ñu nekk di ci fàttali wante ndax alxuraan moo ñu ko jàngal
yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw feddali ko insha allah bu ñu fi del siwaatee danañ gën a xuus ci diggante way jur ak ki ñu jur ndax xaq jim ko yoreel bi ñu ko yàlla mayee danañ dem ci ki jur xaq jim yoreel ki mu jur. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokk yi sunu naafila bés bi di fukkeelu fan ak ñett ci weeru koor mu ngi war a nekk tabarakallahu fukki rakka bu ne da ngay jàng fatiha benn yoon, isa jaa nasrullahi ba saar yu jeex juróom-ñaari yoon, nga teg ci qul huwallahu ahadun juróom-ñaari yoon. soo paree nga wax turu yàlla bi di yaa xawiyu yaa qawiyu yaa qawiyu téeméer yoon. yàlla na yàlla dafa ñu dégg ak topp.